alors si tuto tay bi dañ lay wan naka ngay détourer photo ba mu set wecc ba kenn du xam carrément ni photo bi dañ ko détourer. Salam guys, maa ngi leen nuyu maa Mor Seye from Baye Mora Studio. waaw comme ni ma leen ko waxee sànq tuto tay bi ci détourage nañu wax comme tey xam naa tey dama leen di wan ñaari façon style détourage comme boo xam ne détourage bu simple la bi nga xam ne dañuy utiliser outil Quark Selection bi pour mën a def sélection rapide bi quoi ci boobu la ñuy njëkk a wax après ñu utiliser beneen type style détourage boo xam ne moo gën a compliqué ak lettre de plume quoi nga xam ne plume bi la ñuy utiliser donc nañ ci dem. bon photo bi laa njëkkati ji pour wan leen outil sélection rapide bi comme bi image bi c'est un peu uniforme dinañ ko mën a utiliser donc sélection rapide bi d'habitude da nga koy utiliser ci image yoo xam ne dafa uniforme comme nii bien vrai que bii nii dafa am genre dégradé mais pour boo koy utiliser d'habitude damay utiliser sélection bi ma def ko moyen donc ma cliquer ci background gis na su ma cliquer rek da ngay gis ne mu ngi commencer sélectionner léegi ma sélectionner background bi kese comme nii donc comme sama sélection ni ma zoom xool carrément partie yi nga xam ne moom laa liiwul léegi ma utiliser moyen bi directement pour désélectionner partie yi ci bokkul donc ma xool carrément lépp lu ci bokk ma boole ko ci donc comme lii karaw la mën naa def nii ay xaar ma utiliser moyen bi ma désélectionner carrément pour mën a sélectionner waat donc yenn partie yi ci bokk mën naa ko jël pour après benn parce que comme karaw la moom du ma bëgg ñu bàyyi dara quoi donc damay bëgg jëlaale partie yu ci bokk comme nii comme fii da ngay désélectionner nga sélectionner par mesure nga sélectionner waat donc détourage moom pour mu set il faudra ngay zoom carrément di xool li ngay détourer mais boo ko deful noonu rek après yenn parties yu ndaw yi mën na la rëcc quoi lii si la bokk mais damay préférer dagg ko fii nii xaaral boole ko si utiliser moyen bi donc mën nga defaat fii plus pour sélectionner partie bu ndaw bi nii utiliser waat moyen pour désélectionner ko voilà comme nii donc comme su ma ko sélectionné nii ba pare léegi dama koy inverser donc pour inverser que soit damay ñëw cliquer sélection après ñëw inverser comme nii wala ma def contrôle shift I pour mu sélectionner ko carrément donc une fois ma sélectionné ko da ngay gis fii nii am nga fi select and mask donc fii ngay cliquer benn yoon rek donc boo ko cliquer mu indi la fii nii da ngay gis ne sélection bi mu ngi di léegi fii mën nga ko def nii wala nga xool d'habitude nii laa koy def comme nii comme fond bi lim jaune moo tax nag lim rose moo tax lii bi mel noonu donc mën nga ko def nii wala nga sélectionner ko comme nii rek donc radius bi bu ci nekk nag amul benn chiffre boo xam ne dañ la naan forcément mën nga war a utiliser donc da ngay yokk wala nga wàññi après nga xool résultat bi muy joxe donc smooth bi aussi pour lissage bi la donc pour loolu la aussi phase tool bi aussi da ngay xool bu fekkee da nga boo yokkee nu muy mel ci photo bi après nga wàññiwaat carrément ba am façon bi nga bëgg quoi donc contraste bi tamit pareil donc shift edge bi da ngay yokk parce que yii nii moom amul benn chiffre boo xam ne dañ naan forcément noonu la war a mel donc da ngay yokk wala nga wàññi ba am li nga bëgg rek nga xool carrément image bi comme nii nga xool li nga bëgg quoi donc fii nii remember setting bi mën nga sélectionner comme ça nga mu am benn sélection boo xam ne moom lay enregistrer comme boo ko bëggee utiliser waat donc mën nga ko utiliser noonu donc fii par exemple bu fekkoon dafa am partie yu ci bokk nga bëgg ko ci dolli donc mën nga ko utiliser pour sélectionner ko gisoo su ma cliquer li ngay gis ne mu ngi koy jël donc lii boobu pour loolu la moyen bi tamit pour wàññi la quoi donc vice versa lay def rek comme boo ko sélectionné ni mu wàññi la partie yi nga xam ne bokk ci
donc boobu pour loolu la. Léegi outil bii nag bi ci suufam nii bii moom intéressant na comme par exemple bu fekkee comme desitu karaw yi nii da nga ko bëgg a dindi, xam nga lii kenn mënu ko sélectionner, donc da ngay gommer ci kawam rek ak pinceau bi, donc comme nii rek nga gommer ci kawam. Après gis nga da ngay gis ne da koy dindi directement. Fii tamit pareil noonu la ñuy def rek. donc comme nii après nga def boo cliquer rek day créer benn genre masque. donc comme su ma ñëwee ci bii bi day gis masque na ko quoi, comme nii ma cliquer fii, comme su ma demee ci gradient map bi par exemple, comme su ma bëggoon changer couleur bi mën naa cliquer ci bii par exemple, ma double clic ci, léegi ma double cliquer waat ci. léegi pour su ma bëggoon changer couleur yi supposons tey ma bëggoon ko def rouge, mën naa ko def rouge, bas ma copier ko cliquer, après cliquer alt, après glisser comme nii. donc mën naa ko utiliser supposons ma bëgg ko gën a éclairer les couleurs bële tamit ma def ko rouge bii nii. donc tu vois bien que ni mën nga ko def quoi. donc vous voyez façon sélection bii nii baax na, mën nga ko utiliser mu ngi nii. comme aussi mën nga utiliser boo xam ne moo gën a complexe, parce que comme bii par exemple bu fekkoon da ngay bëgg a def sélection rapide mën na xaw a compliqué quoi, parce que couleur yi dafa bëri. donc comme genre bii nii nag plume bi laay utiliser man d'habitude, mooy pen tool bi. donc plume bi nag da ngay comme li ma ko waxee woon rek foog nga zoom ko, comme fii da ngay gis ne dafa xaw a compliqué, donc da ngay cliquer fii moom nii rek lay demee nii, cliquer glisser donc nii nga koy defee, ngay zoom carrément li ngay liggéey, comme ça photo bi nga bañ a jëlaale ay parties yu ci bokkul. donc nii nga koy defee rek cliquer, après xëcc sa souris bu fekkee li nga jël baax nga bës contrôle alt Z, comme ça mu mën a revenir en arrière quoi. mooy fii nii comme au lieu ngay def nii pour revenir en arrière nga bës contrôle alt Z mooy gën a yomb. donc fii nii ngay def. léegi xam naa partie bi dama koy gaawal, comme ça ma def sélection bi yëpp pour wan leen quoi. donc comme ni bon comme point bi par exemple supposons nga def ko nii, lii bi comme point bi mën nga ko jël pour déplacer, boo bësee alt mën nga ko déplacer quoi. boo bësee alt après nga cliquer rek foo ko yóbbu dafay dem, donc mën nga ko utiliser aussi. soo ñi nga koy defee xaaral ma gaawalaat. comme karaw gi la moom mën nga def jël alentour bi rek, karaw moom toujours alentour bi ngay jël comme nii rek. voilà léegi détourné naa côté bi, léegi dangay joindre les deux parties rek comme nii. léegi après nga def clic droit def make a selection, donc fii faire le radius bi 0 nga koy def comme nii nga def ok. après nga sélectionné benn outil sélection ci 3 yi rek, boo sélectionné da nga gis select and mask, donc nga cliquer ci. donc comme sànq li mu doon expliquer, comme li ñu defoon sànq noonu la ñuy defaat rek. donc comme dañoo enregistré woon sélection bi moo tax mu mel nii carrément.
donc comme nii nag après Amazon photo bi voilà léegi part lii la ñuy fexee dindi donc pour dindi ko outil bi dañuy utiliser quoi donc boo si teg nii rek gis nga move tool bi fii bi boo ci teg rek da lay indil quoi xam nga yëpp ay outil move tool la mais bon deuxième bi daal na ngeen ko enregistré bu baax donc moom la ñuy utiliser après yokk radius bi donc pour yokk moom dangay cliquer ci alt après nga jël souris bi nga clic droit soit nga dem gauche pour wàññi ko wala nga dem droite pour yokk léegi nga dem ci kaw pour wàññi hardness bi mooy dureté bi nga dem ci kaw wala nga dem ci suuf pour yokk ko donc loolu la quoi diamètre bi boo koy wàññi alt ngay bës nga dem gauche pour wàññi ko wala nga dem droite pour yokk donc nii moo gën a gaaw ngay dem ci kaw fii di yokk di wàññi chaque instant c'est valable aussi pour brush bi ak gomme beeg yépp donc léegi damay cliquer nii rek topp ci kawam comme nii voilà donc gis nga su ma ko defee rek automatiquement da ngay gis mu commencer ko sélectionner mais bon dañuy utiliser waat outil bi pour rattraper yi nga xam ne bokk ci quoi donc mën nañ def nii rattraper un peu yi nga xam ne daf ko jëlaale comme nii donc comme nii fii sànq dama ci out bi booy exporter image bi fii nii outil out bi fii soit mën nga ko def layer masque comme mu créer layer masque wala mu créer nouveau layer plus masque quoi d'habitude nii bii laa koy bàyyi parce que man ci masque yi rek laay liggéey d'habitude donc comme nii gisoo da ngay gis ne créer na benn li donc ak masque bi fii masque bi ni muy fonctionner boo utiliser brush outil brush bi nii B comme raccourci bi bon blanc bi mooy tout ce qui est visible moom lay wane ci fii nii partie bi donc contraire bi nag comme noir bi nii mooy tout ce qui est lépp lu noir rek bu feeñ quoi donc fii boo defee nii mën nga ko utiliser par exemple pour yenn parties yi nga xam ne da ko xawoon jël nga utiliser ko pour boolewaat ko ci donc pour mën nga utiliser ak pinceau bi nga cliquer ci benn point ba shift bësaat comme ça mu tracer ko quoi donc comme fii nii actuellement damay comme li ma bëgg expliquer entre parenthèses quoi comme su ma créer nouveau calque ma bëggoon gommer ak B bi mën naa cliquer benn point après ma bësaat nii benn point après dem ci benn point ba shift comme ça da koy topp nga xam ne supprimer calque bi donc fii sànq moom laa doon utiliser quoi pour gaawal affaire yi donc léegi comme ni léegi supposons ma bëgg remplir fii nii ak gradient par exemple comme ni mën naa cliquer ma xool comme ni par exemple jaune bi j'aime bien mën naa ko def waajal ama xool bëgguma ko reverser ko comme ni je pense que c'est bon là donc comme ni lay mel léegi nga xool partie yi nga xam ne setul nga gën ko mottali rek comme ça image bi détourage bi gën a normal quoi gën a set donc fii xaama yóbbu xaar na si pour dindi partie yi donc voilà quoi mën nañ jóge fii pour ñëw fii quoi donc c'était ça Mamor Seye la woon from Baymora Studio alors n'hésitez pas ngeen abonner déjà pour gën a dooleel affaire yi et aussi ngeen commenter comme difficulté yi ngeen am ci logiciel bi comme ça ñu mën ci def yeneen tuto alors na xel mi màcc